Assalamualaikum mbokk yi andal seen chaîne YouTube Daare Alquran nuy leen ziar leen di leen dalal ci vidéo yi baax ko def chaîne di la wax ni bu dee abonné goo da ngay daw YouTube nga bind Daare Alquran comme noonu ñu ko bindee bu ko defee chaîne bi dana génn ci kaw bu ko defee nga daal di bës bouton bi nga xamante ni mooy s'abonné bi comme noonu ñu leen ko mane ci écran bi nga bës bouton s'abonné bi bës bouton j'aime bi bës bouton notification bi bépp vidéo boo xamante ni dugal nañ ko da nga si jot incha allah rabbi jaa ngeen jëf. Comme ni ko baaxoo defee ñëw ci leçon yi démb ñu ngi yemoon ku lu tey bi si topp mooy mu moom ni ñu koy waxee noonu donc la ñu koy waxee masque bi donc mooy différence bu nekkoon ci kaw masque bi dañ ko masque ci kaw bi yett mu nekk ma waaye masque bi masque lonk la moo tax nan ko mu bi si topp di mu moom it noonu donc la ñu koy waxee mu ñoom ñëpp masque lonk la bi si topp di hu. Gis nga bu nekkoon masque yett si suuf bu nekk masque yett ci kaw lu muy doon hë waaye li ñu ko masque yett moo tax lu muy nekk hu kon mu nekk mu nu hu bi si topp di wu bu ko masoon ci kaw masque yett lu muy doon wa waaye li ñu ko masque lunk moo tax lu muy nekkoon wu bi si topp di yu ba tey it moom dañ ko masque lonk mu am ñaari tomb ci suuf am na ñoo xam ne dañ koy bind du am tomb ci suuf waaye ba tey loo si mën di gis mu mel nii rek xamal ni yu la yu buñ ko masee masque yett ya buñ ko masee suuf yi kon yu kon mu nekk mu nu hu wu yu mu nu hu wu yu kon def naa leçon bi leer na tey loolu la woon. Di leen jaajëfal ci suivre ngeen ñu suivre ak commentaire yi ak partage ak yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax ni bu dee nag si vidéo bi ngay dogaat di tombe dawal gaaw nga abonné suñu chaîne YouTube Daare Alquran jaa ngeen jëf.